nga ne ku toog. sa bopp ngay toogal ak say mbokk. ak say mbokk. yow loolu nga gëm ci politique Sénégal. loolu laa gëm kay. loolu nga gëm moom moo am. waaw te dañ leen koy nangul ndax xam lan moo tax depuis 1960 ba léegi ñi fi toog ñëpp politique boobu noonu lañ leen indil. voilà mais tey par exemple Pastef ak Ousmane Sonko ak projet bi ñu yor dañoo indi politique bu bees ci Sénégal xam nga moom mooy lan mooy li ñëpp bokk ñëpp mun see jot tey beñe bii nii ngay jaay nii dugub bi kilo bi ñaata lay jar. 600 kilo dugub jar mu su fee jar fanweer ak juróom. mu su fee jar 250. tey mu jékki-jékki dem ba 600 lan moo waral loolu. farine bi kilo bi lu muy jar. 500. kilo farine 500. voilà diwlin lan lay jar litre bi. 1100 francs. 1100 francs lay jar gaz moom kenn xam ñëpp xam nañ ne dafa manqué ceeb bi ngeen di toggee tamaate ak jën ñëpp xam nañ ne amatul tey Ousmane Sonko nag politique boobu noonu la indi tey politique boobu noonu la indi pour xam nga moom mooy lan mënul ñëw ku nekk mu jël 100 francs wala téeméer wala 1000 francs wala 10 000 jox la mais politique bi mu indi mooy mu fexe ba comme tey dugub bi nga ne kilo bi mu ngi jar ñaata 500 600 mu fexe ba kilo dugub bi bu mënul jar 100 francs muy jar fanweer wala muy jar 200 mu ñëw fexe ba ceeb bi fi mu toll nii kilo bi bu dee mu ngi nekk 500 bu ko mënul yóbbu 200 mu yóbbu ko 300 maanaam dimbale sénégalais ci dund gi ba mu wàcc litre diwlin bi ngeen wax ne instant bii nii mu ngi jar 1100 francs bu ko mënul yóbbu téeméer jëm ko yóbbu 600 wala 800 wala 600 di ko wàccee ba keroog muy dem ba nga xam ne sénégalais dinañ ko atteindre loolu mooy politique gu Ousmane Sonko loolu mooy projet Pastef tey mënuñu ñëw barki alxuraan loolu mu ne merci loolu nag mooy projet bi tey nag moom dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ci réew mi di yàq der Papa Lo ñu ngi lay ziar waaye maa ngi nii de tey dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ci réew mi nag di yàq der te xam nga manipulation yi léegi dafa bëri te xeex ak état dafa metti xeex ak état xeex ak gouvernement dafa metti parce que ñoom am nañ moyen yëpp yor nañ ay milliards et des milliards mën nañoo jënd ay nit di leen wax loolu lu leen bëgg di leen def loolu lu ñu bëgg moo tax tey nga yaakaar ne yow Khady depuis histoire politique Sénégal mos nañoo topp benn nit ñi sonalee ko nii tey nag par exemple politique bi yëpp ñun suñu politique yëpp loolu la instant bii nii barki alxuraani karim fexe ba maanaam sénégalais dund bi lépp wàññeeku mais comme ñi la ñuy def seen politique xam nga bu njëkk boo xoolee léegi sëriñ daara yi ñëpp a ngi dugg ci politique imaam yeeg ustaas yi ñu daawul wax ci politique léegi ñëpp a ngi dugg ci politique Ousmane Sonko moo tax ñu sañ ko bu njëkk dañoo ne ku jàngul français mënoo dugg ci politique mais léegi ñëpp a ngi dugg ci politique ñëpp a ngi ciy dugg ndax xam la mooy politique mooy maanaam gérer l'affaire de la société maanaam li ñëpp bokk nga séddale ko maanaam nga joxe ko ni mu waree bul soxla alalu askan bi mais ay nit nekk fi yor ay oto yu rafet am ay milliards am ay kër yu rafet fu ñu bëgg a dem fa yow sénégalais bi yow mii boo feebaree doo faju Khady sa kër fu mu toll nii kër gi ni mu mel depuis 2000 ba léegi noonu la mel bëriwul changement sa doom yi yaa amoo benn yaakaar ñoom dañuy jàng ba am bac du ñu am dara luñ def armée la ñuy def wala ñu dem defi leneen loolu mooy politique gu Ousmane Sonko dafa ñëw pour bëgg a def ci réew mi ay usine xale yi di dawal ay moto cak-cak ñëpp mën a dem liggéeyi loolu lañ bëgg léegi nag loolu billaay léegi nag loolu yéen a ñu si mën a jàppale bu leen nangu ku leen di wax politiciens yi ñoom ñëpp a yem bu leen nangu loolu politiciens yi Yacine maa ngi ñëw ci yow tey damay campagne porte à porte laay def fépp laay dugg campagne bi commencé na damay campagne porte à porte laay def fépp laay dugg billaay wallaay léegi nag bu leen nangu kenn ku leen di manipuler naan leen Ousmane Sonko bu fi toogee boppam la fi toogal wala day fayantoo day def lii barke alxuraani karim loolu du dëgg loolu du dëgg boo leen xoolee fu mu toll nii jeunesse su Sénégal Khady ñii di dee ci géej bi Mama Samba ak Moussa fan lañ jaar ci géej gi seen bakken xajoon na si seen bakken xaju si woon laaj leen ñoom bañ demee foofu noonu xam Mama Samba ak Moussa yàgg nañ nekk fi nekk ay jàmbaar di liggéey nga xam ne ñi ay liggéeykat lañ ñaata at lañ def fële amaguñ fa ñeenti at est-ce que li ñu commencé réaliser biñ nekkee fii mënoon nañ ko moo loolu moo nekkul yoon léegi nag maanaam Sénégal dafa am benn groupe bu ndaw boo xam ne ñoom ñoo téye sénégalais en otage loolu la sénégalais war a wax benn groupe bu ndaw boo xam ñoom ñoo téye sénégalais en otage yow bu njëkk beñe heure bi daan na fekk mu jeex te da nga doon jaay di am bénéfice te Khady yow leer na ma ne boo wàccee doo am bénéfice 2000 doo am dara tey pourtant ba léegi yaa ngi góorgóorlu di toog Sénégal xanaa ñëpp jaay lekk lañ war a def dëkk bi bu amoon liggéey bu normal yow heure bii nii lu mu bon loo amul métier amoo dara war nga mën a dem benn usine sax boo xam ne yéen jigéen ñi yéen lañ ko defaral ngeen i araw cere wala mu ñu koy transformé di ko jël di ko yóbbu Europe loolu mooy politique u Ousmane Sonko nag ma leen di ñaan yéen sunu yaay yi ak sunu papa yi bu leen kenn nax bu leen kenn dibéti barki alxuraani karim gis nga lii ñu xeex nii ba toll fii nii billaahi wallahi njëriñ kese la te bis bu fi Ousmane Sonko toogee ngeen xam ne njëriñ la man de bis bu Ousmane Sonko toogee fii nii Khady mu toog fi benn at ñaari at ñetti at gisoo changement woo ma ba ma ñëw nga wax ma lu la neex man dama koo gëm billaahi wallahi taala loolu daal laa leen di ñaan yéen sunu yaay yi waaw jërë ngeen jëf yaay booy xaw a saw maa ngi ñëw dafa maa nekk ci campagne
campagne bi dafa ubbi campagne bi yàlla baax na campagne bi dafa ubbi yàlla jàppale rek. waaw yàlla dañuy jàppale incha allah non waa financement yi day ñëw mais dama lay wax ñun suñu parti Pastef Ousmane Sonko ñun amuñu luñ joxe dama lay wax rek comme nekkuñ ñoo xam ne dañuy jël ay 5000 10 000 di ko jox ay nit ñun duñ leen na xam lan lañ bëgg li ñëpp bokk ñëpp jot ci ceeb bi ngeen di jooy mu wàññeeku diwlin bi wàññeeku bateau yi ñu signal ay licence de pêche ci géej gi ñu génnee leen géej gi mën a amaat jën courant bi yomb ndox bi yomb seen jàngu xale yi yomb léegi ku fi am ñetti doom mën a too leen sa dugal collège wala immaculé ndax xaalis amul Sénégal ba léegi moo fi am ay salaire fukki junni loolu du yoon loolu lañ bëgg mu deñ fi ñu bàyyi di liggéeyloo ni 6 heures du matin ba 22 heures loolu du yoon nit ku xëy 6 heures du matin 2 heures wala 3 heures da ngaa war a 8 heures de temps nga war a liggéey loolu nag yéen sunu yaay yéen ci ñu mën a jàppale te yàlla rek tax ñun jeunesse bi ñun ñëpp conscient nañ xam nañ maaleykum salaam ñun jeunesse bi ñun ñëpp xam nañ instant bii nii politique bi lan la mais bu leen kenn nax yéen naan leen politicien bu fi toog boppam la fiy toogal loolu ku leen ko wax da lay nii nax Ousmane Sonko li mu bëgg ak projet bii mooy bu ñu ñëwee Sénégal li ñëpp bokk ñëpp jot ci ñu fexe ba ceeb wàññeeku diwlin wàññeeku gaz wàññeeku ndox wàññeeku courant wàññeeku ñun loolu la ñu gëm de mais nekkuñu fi fariñ wàññeeku mais nekkuñu fi di jox kenn 5000 wala 10 000 jox la tisi boo xam ne mënoo koo yóbbu xew mënoo koo yóbbu ngénte mënoo koo yóbbu fenn tisi boo xam ne ay photo Macky Sall lay am tisi boobu doo ko yóbbu xew yow sañ nga sol tisi Macky Sall nilon yi di ko yóbbu xew lu si nekk yàlla bu ma tegal nag tegal bu nga waaw xam am na ngay mbalak rek mais loolu doo ko loolu la bis boo ko yóbboo ñëpp génn ci yow tisi Macky Sall yooyu bis boo koy yóbboo ñëpp génn ci yow waaw léegi daal ñun billaay man xoolal fu mu toll nii man murtukuloo damay jël sama temps de porte à porte laay def porte à porte laay def porte à porte laay def billaay wallaay xaw a saw porte à porte yow xam nga ni xaw a saw bi ngay jaay bañeek caakiri fii dëkk bi neexoon na instant bii ne nañ waxante dëgg képp maa ngi léegi bëgg a jaay bañeek caakiri te sañoo ko ndax boo ko jaayee du jar nit ñi bañu ñoo jënd dañoo yor lu ñu jëndeewul nit ñi bañu ñoo jënd dañoo yor lu ñu jëndeewul léegi nag yéen sunu yaay yéen ñu mën a jàppale ci loolu yéen dañoo soxla seen voix dañoo soxla seen carte billaahi wala dama lay laaj yow diggante 2012 ak léegi réew mi da ngaa gis ni baax na wala baaxul loo gis yow daa gën a bon nga gis léegi nag yow bu dee da nga jàpp ni réew mi diggante 2012 ak léegi dafa gën a metti kon xayrun génnal ci système bi bu dee nag da nga jàpp ni baax na bu la neexee nga votel Amadou Ba xaw ma kan lañ fi teg ñoom nee nañ ki ñu fi teg maanaam Amadou Ba nee na je suis le candidat de la continuité maanaam li fi Macky Sall commencé loolu lay continuer man ay stade contre ma ko ay tali contre ma ko ay BTR yi ay kii nii terre bi contre ma ko mais balaa ngay nit balaa muy ne naam nekk fa balaa ngay am terre nga am loo lekk ba pare balaa ngay def ay stade boo xam ne defaree nga ko ay 200 et quelques milliards mais nga fexe ba saaku ceeb di jar 15000 miskin yaa ngi fi loolu la daal léegi loolu mooy sunu campagne man nag damay def porte à porte këroo kër laay def tayal lu ma ci de barki Seydina Ousmane Sonko xaw ma ko bokk aw ma carte membre parce que kenn xaw ma mais damaa gëm projet bi gëm ni mooy defar Sénégal looloo ma jëlee Mauritanie ñëw de waaw dimbale leen ñu yéen sunu yaay man nag porte à porte lay def koñ bi fu mu toll nii nee nañ élection day am manipulation yi commencé na ay Ousmane Sonko yooyu dil ak Macky Sall ak dilul waxtaanul ak kenn yàlla xam na ko dilul moom moo jàppoon ay nit tëj leen ci kaso bi 8 mois moo leen génneewaat moo xamoon nu mu def ba jàppale leen moo xamaat noonu ba génnee leen léegi nag yéen ñi jàppale yéen suñuy yaay waaw yéen dimbale leen ñu rek te yàlla rek tax jërë ngeen jëf yaay booy waaw jërë ngeen jëf cey lii Sonko rek Sonko président billaay Sonko mooy joomaay mooy Sonko réew mi day changé par force incha allah 2024 xadi beñe bi di nga ci kontaan diwlin bi di nga ci kontaan lépp dina wàññeeku du ñu jox kenn 5000 du ñu jox kenn 10 000 du ñu jox kenn 1000 francs voilà mais lépp dina wàññeeku les gars voilà loolu mooy combat bi gars yi les patriotes focus porte à porte toog ak sunu yaay yi ak sunu maire nañ toog ak ñëpp xamal leen réew mi li fi nekk voilà lan mooy projet président Ousmane Sonko nekkul di jox kenn 5000 wala jox kenn 10 000 yoruñu ko li ñu bëgg nag mooy gaz sa léegi 3200 la jël 3300 voilà te gaz boo xam daan na fi jar 2200 dem ba loolu léegi loolu lañ bëggaat yëpp mu wàññeeku loolu lañ bëggaat lépp mu wàññeeku te incha allah day wàññeeku incha allahu rabbi voilà yàlla baax na léegi ñu leen di ñaan daal xadi bu leen kenn manipuler ndax xoolal sa doom bii nii Amadou mii dafa am avenir te bëgg nga yow li ngay dund nii moom du ko dund bu màggee voilà léegi loolu la ñuy ñaan yàlla xale yëpp bu ñu ñëwee fekk Sénégal bu naat bu ñuy am 20 ans fekk am nañ liggéey bu baax di ñaan voilà yàlla baax na loolu lañ dimbali sénégalais dimbali borom taalibe dimbali sëriñ yi merci beaucoup loolu lañ bëgg sama mag bi nekk Dakar dafa sonn si taalibe yi dina baax incha allah